لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi am mbégte lool di teew ci jotaay bi xam naa balaa ñuy sóobu ci thème bi nga xamee ni moom lañ ma dénk ñu nuyu kilifa yi fi teew di ci jiital Sëriñ Ahmadul Xadim di koo xamee ni boroom xam-xam la avant muy doonub sëriñ ndax man xam-xam bi laa jiital ci moom yitte jim ko jox ku xool jotaay bi xool téere yi xam ni ku fonk xam-xam la ku bëgg xam-xam la kon yàlla na ko yàlla sàmm dëgëral ko ci mission bi nga xamee ni ci la nekk di nuyu Sëriñ Mahmoudan di sunu wëlëre bu yàgg moom it di ko nuyu bu baax di jaar ci moom nag di nuyu waa Italie yëpp di ko ñaanal moom it sunu borom dëgëral ko yàggal mission ci diaspora bi italien yi ma fi dégg moom xam naa ni moo ci mënoon a inspiré incha allahu kon conférence bi ci italien lañ koy def di nuyu sëñ Diatara moom tamit di sunu wëllëre bu yàgg-yàgg moom bokk na ci ñi ma njëkk a gane ca Belgique kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare di jànkat alquran di nit ku baax di nuyu tamit sama xarit le grand conférencier sëñ Abdallah Fahmi ci liggéey bu am solo bi muy def ndax xam ngeen ni diaspora bi dañ koo soxla ndax surtout côté France ak tamit Italie gi yëpp ndax nekk na koo xamee ni ku yàgg tukki la ba pare dégg yoon wi ba pare aussi xam idéologie yi nga xamee ni ñooy ñëw pour jéem a gàllankoor yoonu tasawuf donc ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm macha allah أظن أنك فهمت ما قلت دي نيو الأستاذ الفاضل إمام مسجد فيرنسا نحييكم الشيخ عز الدين نحييكم ونتشرف بوجودكم بيننا ونعتز أيضا بما قلتم وبالترجمات التي قمتم بها أثناء هذا اللقاء وأظن إن شاء الله وأعتقد أن في الأيام المقبلة أو السنوات المقبلة ستترجمون أيضا كتاب الشيخ أحمد بامبا سبيل السلام وبارك الله فيكم إن شاء الله وسعدنا بمعرفتكم بارك الله فيكم di nuyu tamit balaa may tàmbali xam naa nuyoo bi dina xaw a bari tuuti di nuyu sëñ Mbaye Guèye Mbaye daanaka mënoon nañ ko bañ a sax nuyu ndax moom jëwrin la waaye tamit nekk nit koo xamee ni ku investir boppam la jëmmam ak temps ak léppam ngir l'islam waaye tamit ngir ñi nga xamee ni ñooy tuubeen yi nga xamee ni ñoo nekk ci biir dëkk bi heure bu nekk la may woo heure bu nekk la may yónnee ay question heure bu nekk mi ngi lijjanti way tuubeen yi ci seen yitte ci seeni jafe-jafe yi ñuy am kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm vraiment ci taxawaayam am naa fi nag ay njaatige yu bëri xam naa sëñ Ndonga ñu ngi lay nuyu bu baax Daarul Muhti sëñ Assane ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax samay jëwriñ lañu sëñ Yàlla ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax sëñ Abdourahmane pour bañ a fàtte sëñ Mbaw moo ma jëlee ca Brescia ca Orlio indi ma ñi sëñ Matar ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax sëñ Bëgg Fàllu sunu wëlëre bu yàgg ñu ngi koy ziyaare bu baax di ziyaare ñëpp di am mbégte lool ci taalibe yëpp ñuy jàkkaar lool xam naa kon bu ko defee ñu soogay jublu ci waxtaan wi dafa mel ne loolu introduction rek la woon ah nga tënk ko. Allora, il professor Galandiai ha iniziato sue parole con il gran saluto dell'Islam che è Assalamu alaikum wa rahmatullah, e ha iniziato per ringraziare il Sheikh
il Sheikh Ahmadou Mbacké, che è il figlio di Serigne Mountakha, e prima di essere il Sheikh è un grande sapiente, perché sta dedicando tutta la sua vita alla scrittura e alla diffusione delle conoscenze islamiche, soprattutto attraverso Sheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. E ha voluto anche fare un saluto particolare a Sëñ Muhammadan, che è uno che non limita i suoi sforzi per un lavoro di diffusione delle conoscenze di Sheikh Ahmadou Bamba, soprattutto in Italia, con la lingua proprio italiana. E anche Sheikh Fahmy, che veramente la sua presenza è senza fallimento e che noi tutti conosciamo, che è un gran sapiente sufi. E anche ha fatto un saluto a Sëñ Jatara, che anche lui sta facendo un lavoro molto importante per il lavoro di Sheikh Ahmadou Bamba. Soprattutto l'imam Izzeddin, che ha fatto davanti a noi un discorso eccezionale che è di grande ispirazione per noi tutti. E anche ha fatto un saluto a tutte le persone che ha nominato, cominciando per Serigne Mbaye Gueye, che è il jawriñ da Daara Ansar, che anche lui sta dedicando tutta la sua vita a questa diffusione dell'Islam. E tutte le altre, per non stare a lungo, che è fatto rientrare nel saluto di jawriñ Mbaye Gueye, inshallah. Quindi cominciamo il lavoro, inshallah. kon xam naa waxtaan wi du yàgg lool incha allah dañ koy jéem a tënk thème biñ ma joxoon mu ngi jëm ci Serigne Touba ak ay mbindam. li ñuy njëkk a wax rek mooy biñ ma joxee thème bi dama toog di ko settantal. thème la boo xamee ni yàgg dañ ko waxtaane nag, waaye bi yoon biñ ma ko joxee, surtout fiñ ma ko joxee ak fi mu ko war a waxtaanee, dama toog di ko seetantal di ci xalaat. li nga xamee ni moo tukkee ci xalaat yooyu ak seetantal yi mooy ni mbind Serigne Touba yi mënees na koo tënk ci ñeenti tomb. Allora, il tema che devi presentare davanti a voi oggi si nomina Serigne Touba e le sue scritte, e ha detto che quando gli hanno proposto questo tema ha cominciato a fare una riflessione molto profonda sul tema, perché è un tema, non è un tema casuale. Tante persone l'hanno spiegato, hanno parlato di questo tema, ma lui ne tira una particolarità perché il tema che si tratta davanti a questo genere di assemblea. tomb bi ci njëkk mooy li boroom xam-xam yépp tuddee alkitabat at taalimiya, mooy mbind yi nga xamee ni sëñ bi da koo def ngir jàngale, ngir tasaare xam-xam. loolu ci ñaari tomb lañ koy tënk, mooy Serigne Touba muhafiz ak Serigne Touba mujaddid. muhafiz mooy lan? boroom xam-xam boo xamee ni dafa ñëw pour wattu xam-xami jamonoom, peeg ko, da koy jàng ba xam ko, téere bu ko ci réer mu dem wuti ko. looloo tax sëriñ bi doon tukki di sàkku ay téere, di jël alalam di ko yónnee ngir ñu koy jëndal ay téere ci dëkk arab yi, ndax booba dafa nekk ci période boo xamee ni jamono joo xamee ni jamonoy muhafiz la, mooy koo xamee ni dafa war a wattu xam-xamu jamonoom, téye ko, maîtriser ko, xam ko, mën koo jàngale. loolu mooy période bu njëkk ci sëriñ bi, mooy nekk muhafiz. Ha detto che il tema lui sta cercando di trattarla in due sottotema. La prima è Serigne Touba come muhafiz.
Serigne Touba come Muhafiz, questo significa qualcuno che nella sua epoca ha studiato, ha fatto delle ricerche molto approfondite per poter conoscere tutta la realtà religiosa della sua epoca. E con questo, dove sente parlare di un libro o dove sente parlare di una qualsiasi conoscenza sull'Islam, Serigne Touba ha fatto i passi per poter accaparli. loolu dinaa ci indi benn bayt rek xam naa dina ci doy mooy li mu wax ni kanzil kitaabu wal xadiis wal adab la jamcu fiddatin wala jamcu zahab nee na magasin xam-xam bi mu yor mooy alquran loolu mooy trésoram mooy alquran waaye tamit mooy sunna mooy xadiis yi waaye tamit mooy littérature mooy lépp loo xamee ni rek wala bokk ak teggin ñaar yëpp firi nañ ko kanzil kitab wal hadith wal adab la jam'u fiddatin wala jam'u zahab mooy nekkul woon rek ci jamono ngir dajale poñeti àdduna muy or ak xaalis donc baytu boobu boo ko déggee da ngay xam ni kii dundam yëpp ci xam-xam la ko def dundam yëpp ci alquran la ko def dundam yëpp ci sunna la ko def. Allora, lui dice ha iniziato con un bait che solo lui può dire, però io no, che cerco di tradurre che Serigne Touba è come un magazzino della conoscenza e la sua conoscenza lui l'ha riservato in 3 punti: al Quran, la Sunna e il comportamento, che sono le cose basilari della religione. beneen tomb bi ci topp ba léegi ñu ngi ci tomb bu njëkk bi beneen tomb bi ci topp ba léegi ñu ngi tomb bu njëkk bi mooy mbind yi nga xamee ni mbindum jàngale la sëñ bi Tuubaa da ko bind ngir jàngale donc beneen tomb bi après muhafiz sëñ bi dafay nekk mujaddid mooy koo xamee ni nag ci lim fi fekk da koy yeesal indi ci touche personnelle am indi ci ak déggam yeesalaat déggin yi ci xelu doomu aadama yi nàmpatal leen ko ci donc loolu mooy beneen pàcc bi nga xamee ni pàcc bu am solo la foofu nag la boroom xam-xam yi di ràññee ci xam-xam waaye tam ci seen dégg patrimoine bi dégg turaas waaye tamit dégg l'islam. Allora, il secondo sottotema lo chiama Serigne Touba come Mujaddid. E Serigne Touba come Mujaddid vuol dire che qualcuno che deve fare un rinnovo. Rinnovare non è che devi inventare una nuova religione, ma ripulire la religione che abbiamo sempre avuto, che è la religione islamica. E questo rinnovo lo fa secondo il suo intendimento e secondo il modo che lui può trasmetterla alla gente della sua epoca. Muhafiz googu ak tajdid googu bu ngeen ko bëggee dégg ma jegale leen ko yoonu murid fi mu toll actuellement ci muhafiz la toll mi ngi commencé nag di dugg ci tajdid muhafiz mooy lan mooy li fi sëñ bi bàyyi woon boroom xam-xam yi ñu mel ne Rawdu Rayaahiin ak yeneen boroom xam-xam ñi ngi jéem a xool li fi sëñ bi bàyyi woon ci ay mbind ñu saytu ko jéem koo leeral loolu mooy jéem a préserver patrimoine bi ba du réer beneen bi ci des mooy ñenn ci boroom xam-xam yoonu murit ku mel ne sunu sëriñ bi nga xamee ni mi ngi jéem a nag léegi génn territoire bi jéem a xool njàngalinu Sëriñ Tuubaa nan lañ ko mën a adapté ak contexte européen boobaa nag génn nañ ci muhafiz ñu ngi dugg ci tajdid ngir boobaa kenn ku ci nekk sa xalaat ak sa gis-gis ci patrimoine bi
ak na nga ko bëgg a dëppalee ci jamono ji nga xamee ni ci ngay dund ak ci gox ba nga xamee ni ci ngay dund ba ñu mën a am ak dégg goo xamee ni danañ ko dégg diine ji waaye dégg ko Serigne Touba boo xamee ni dana dëppoo ak xale yi nga xamee ni ñoom ñoo judd muy génération bu bees bi. Allora, lui dice che il periodo che stiamo vivendo adesso è il periodo che chiamiamo Serigne Touba come Muhafiz, perché osserviamo che adesso c'è una diffusione generale del lavoro sulla conoscenza e ha preso come esempio Raoud Rehain che sta ristudiando i scritti di Serigne Touba cercando di diffonderli e in questo modo riescono a preservare il patrimonio. E dice che l'altra fase si chiama il Tajid perché prendono l'esempio di Sheikh Ahmed Serigne Muntaka, che il fatto che è uscito dal Senegal con le conoscenze secondo Serigne Touba, che sta diffondendo un po' in giro nel mondo, cercando di scriverle nella lingua del posto e adattare alla gente di questo posto e di questa epoca per farli capire e conoscere l'Islam e Cheikh Ahmadou Bamba. Donc très rapidement tomb bi ci topp kon bu njëkk bi mooy téere yi nga xamee ni sëñ bi da ko bind ngir jàngale yooyu xam ngeen ko benn ay tazawudu sigaar tazawudu shibaan téere yooyu nga xamee ni sëñ bi da koo bind rek ngir jàngale am ci ay téere yoo xamee ni sëñ bi da koo bind ngir yeesal muy ay téere yu am solo yoo xamee ni lu mel ne mu layinu sudur nga xamee ni sëñ bi dafa am nu koy bind ab jamono mu demaat ba beneen jamono mu bindaat ko am lu mu ca yokk am ay gis-gis yoo xamee ni boo demee ca téere cosaan ba doo ko ci fekk nga xamee ni kon kooku ma ngay yeesal ma ngay indi ay outils yoo xamee ni boo ko xoolee ci téere cosaan ba comme ni mu def ci Ummul Barahin muy téere imaamu Sanusi ci Mawahibul Quddus fi nazmi nasri cheikhina Sanusi nga gis ni foofu am na ay touche personnelle yoo xamee ni Sëñ Tuba moo ko ci dugal te boo delloo ca téere cosaan ba doo ko ci fekk. Allora, lui dice sempre in questo slancio vuole cerca di dire che la diffusione di queste conoscenze religiose Serigne Touba l'ha talmente sviluppato scrivendo qualche libri come Tazawudu Shikhar e Tazawudu Shuban, che dove lui esattamente spiega come si fa a seguire la religione islamica. E su un altro punto lui Serigne Touba cerca di rinnovare, di fare un rinnovo, di togliere il polvere che ha coperto certe pratiche religiose, usando ad esempio un libro che chiama Munawirul Sudur, dove se andiamo all'originale vediamo che Serigne Touba ha messo il suo tocco personale per adattarla alla gente dell'epoca. kon ñaareelu tomb bi damay tënk rek ñaareelu tomb bi mooy mbind yi nga xamee ni sëñ bi da koo bindal boppam waaye keneen mën na koo jariñu nag mooy yi nga xamee ni moom ci la jël def ko mu nekk escalier bi nga xamee ni daraja yi mu bëgg a am ci suñu boroom mbind yooyu da ko permettre maanaam mu yegg ca daraja yooyu foofu sëñ bi mi ngi wax ni tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihi wali qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti mu ni góor yàlla yi fi ñu doon jaar yoon wi sunu borom daf ma koo lemal maanaam su ma leen ko doon expliquer gis ngeen kayit gi boo ko tàllalee nii mën naa nekk 3 mètres wala mën naa nekk 5 centimètres wala 10 centimètres waaye boo ko lemee def ko nii gis nga ko nii daanaka benn centimètre lay tollool wala 2 centimètres pourtant kayit wi la donc yoon wi ni mu guddee nee na sunu borom da ko koo lemal ana loolu lan moo ko may mooy mbind yi nga xamee ni moom la doon bind ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko tagg di yëkkati darajaam di wax ay qualité am loolu escalier la woon ngir sëriñ bi ngir muy gën a jege sunu borom ngir di gën a joti ci ay maqaama yoo xamee ni boroom xam-xam yi boo demee ci
abi Ismail al Harawi ci téeram bu siiw boobu ñuy wax manazilu sairin junni manzila la junni manzila maanaam ay daraja yoo xamee ni junni lañ te benn bu ci nekk kii soobu jëm ci sunu borom da nga caa war a jaar boo demee ca minanul baqil qadim ci maamam Cheikh Mouhamadul Bachir moom dafa dem jëli la nekk ca quutul qulub bu abi talib al makki muy li ñuy tuddee maqamatul yaqin at-tisaa muy maqaama yi nga xamee ni bokkul ak manazil yi manazil bokkul ak maqaama bokkul ak xaal xëy na jotaay bi duñu may pour ñu leeral yooyu yëpp waaye li ci am solo mooy ni dafa am juróom-ñeenti station juróom-ñeenti maqaama yoo xamee ni ki jëm ci sunu borom mënul ñàkk mu bañ cee jaar faaw nga jaar ci moo tax sëñ Basiiru bi muy jàngat sëriñ bi moom dafa dem ab bi maqaamaat yooya ca Abu Taalib al Makki daal ci jàng sëriñ bi bu nee tawba xool sëñ bi ni mu dundee tawba mooy lan mooy le repentir mooy tuub dellu ci suñu borom zuhd dëddu àdduna sabr maanaam muñ tawakkul wakkil sunu borom alxawf ragal sunu borom raja yaakaar sunu borom rida maanaam doyloo gërëm shukr sant almahabba bëgg sunu borom muy juróom-ñeenti station yoo xamee ni ci la nit ki war a jaar pour mën a am yaqiin ci sunu borom loolu nag mooy yi nga xamee ni sëñ bi moom bi mu koy traversé sunu borom da ko dëxëñal waaye ci nu mu ko amee ci ay mbindam kon foofu damay taxaw rek wax ni ñun ñii tamit bu ñu bëggee yegg ci daraja yooya xam naa fa sëñ bi yeggoon moom xëy na dana jafe waaye ku bëgg sóobu ci yoon woowu nga xam ni Sëriñ Tuubaa bàyyil nañu fi ay mbind yoo xamee ni sëñ Basiiru ñëw leeralal ñu ko nu ko sëriñ bi dundee donc mu nekk expérience boo xamee ni kenn ku ci nekk mën na ci inspiré wu ngir gën a mën a sóobu ngir mën a gën a jege sunu borom subhanahu wa taala. Allora, lui dice sempre nel secondo punto, Sëriñ Tuubaa ha emesso delle scritte che sono a scopo di elevazione spirituale. E in questa elevazione spirituale lui ha enumerato che sono 9 stazioni, ma anche noi possiamo approfittare delle scritte di Sheikh Ahmad Bamba per poter avere queste elevazioni. E lui dice che l'esempio che lui può dare per poter spiegarci questo è come ad esempio questo foglio che può misurare ad esempio diciamo 10 centimetri, ma per la grazia di Allah e con il lavoro che Sëriñ Tuubaa ha fatto facendo delle scritte sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cantando e elevando il profeta sallallahu alaihi wasallam, grazie a questo Allah subhanahu wa ta'ala ha preso questa lunghezza, l'ha fatto diventare più piccolo e aiutando l'aspirante musulmano o murid, come possiamo dire, di arrivare a questa stazione di livello altissimo dove devi attraversare 9 stazioni. E ha detto che Sheikh Bashiru Mbacké, figlio di Sheikh Ahmad Bamba, ha spiegato meglio con altri scritti queste 9 stazioni che Sëriñ Tuubaa ha potuto mettere usando un percorso più piccolo per poter anche servire a noi che sono dei talibé murid. donc loolu mooy ñaareelu tomb bi mooy xasida yi nga xamee ni sëñ bi da ko bind ngir boppam mënees na ko waxee noonu nga xamee ni da ci la doon jaar ngir yegg ci suñu borom waaye tamit yoon la pour ay taalibeem aussi ñu inspiré wu ci jàng ko di ci sellal seen bakkan di ci xeex noon yi pour mën a gën a jege suñu borom subhanahu wa taala. ñetteelu tomb bi mooy xasida yoo xamee ni du pour moom mais da ko bindal ay taalibeem ngir yombalal leen sóobu bi jëm ci suñu borom. am nay xasida yoo xamee ni yu gàtt lañ sax sëñ bi danaan la xasida bi juróom-ñaari bayt la comme xasida gi mu tënkee sidquhum muy xasida gu siw gu ngeen xam nga xamee ni
sëñ bi ci boppam wax na ci biir ni qasidati faaqat qasaid al kiram daal ni qasida gi rek moom moo gën a kawe bépp qasida boo xamee nit ku baax mës na koo bind ci ab qasida boo xamee ni juróom-ñaari bayt la kon loolu lu am solo la lu mat a bàyyi xel la nga xamee ni yàgg naa wax ni xëy na ñi xam baatu fast food xaw ma ndax xam ngeen fast food ñu ne ñi Dakar ñi toog ba guddi jaar seen oto dem di xiif xaw a dem ji def yëfi njóobeen fast food mooy xasida yi maanaam bu njëkk pour nga yegg ci sunu boroom dañ lay jox ay wird jox la ay xisb ay ahzaab di la tàggat di la yar nga nekk ci daara ja def fa ay at yi at sëñ Tuubaa jël ay xasidaam mu nekk ab xasida bu gàtt boo xamee ni juróom-ñaari bayt rek xasida googu mën la traverser l'océan bi yépp nga mën a yegg ci sunu borom ci lu gaaw te doo def lu ñuy tudde xalwa maanaam doo dem di beru ji di xool looy lekk ak loo du lekk di tànn li ngay dundee di sori société bi loolu yëpp mën na la caa bañ a fekk dafa mel ne sëriñ bi dafa xamoon taalibe yi xam ëllëgu taalibe yi wutal leen ay jumtukaay yoo xamee ni dana dëppook jamono moodu bi nga xamee ni dafa yore saagam di jaay bu ñëwee ba ci gaar bi taxaw ubbi dolam toog liir jàng duruus continuer bu demee ba sonn toogaat ubbiwaat xasidaam bu jullee timis ubbiwaat xasidaam jàngaat nga xamee ni noonu bu koy def sunu borom day sellal ruwam muy gën a jege sunu borom subhanahu wa taala te day jaxasoog société bi nekk ci biir société bi loolu mooy lu extraordinaire loo xam ne Sëriñ Tuubaa indil na ko jamono. Allora, nel terzo punto ha detto che Sëriñ Tuubaa ha scritto anche delle qasida che lui ha dedicato proprio ai suoi discepoli, ai suoi talibè, perché lui sapeva che arriverà un'epoca dove immergerci nella procedura di elevazione sarebbe molto difficile, perché i contrasti della vita, la vita cara, la vita frenetica, la vita veloce, anche tutti i pesi della vita che può rendere difficile la nostra elevazione spirituale. E per poter facilitarlo, Sëriñ Tuubaa ha scritto certe qasida che sono lunghe, a volte solo 7 versi, che l'aspirante murid può a volte usare rapidamente, velocemente, leggendoli quotidianamente, e questo lo aiuta a pulire il suo interno e lo spingere all'adorazione di Allah subhanahu wa ta'ala, e allo stesso tempo aiutandolo a avere delle elevazioni spirituali, bruciando tutte queste 9 stazioni. Perché prima, per poter arrivare a ciò, avevi bisogno di fare un ritiro spirituale, avevi bisogno di scegliere quello che devi mangiare e non mangiare, che queste cose, di vedere se è totalmente halal o evitare totalmente se c'è un spicchio di haram, anche cercare di usare delle litanie come dei wird che devi praticare tutti i giorni e magari con un numero lunghissimo, ma Sëriñ Tuubaa, sapendo con questi difficoltà della vita, Sëriñ Tuubaa ha scritto questi generi di qasida che ti fanno arrivare a questo livello altissimo, velocissimo. E ha dato l'esempio del fast food. Ad esempio, per esempio, per mangiare ti serve di cucinare a lungo, ma con il fast food vai dal fast food, prendi un hamburger e lo mangi velocemente, e questo è un tipo di metafora per spiegare la differenza tra il primo percorso e il secondo che Sëriñ Tuubaa ci ha elaborato per noi. xasida yi nag ñeenteelu tomb bi balaa ma koy fàttee mooy xasida yi nga xamee ni nag sëñ bi daf ko bind mu nekk ngànnaay, arme la boo xamee ni da ko doon xeexe, waaye arme la boo xamee ni aussi daf ci doon bijj di ci xëcc ay ngëneel
loolu côté bu am solo la ci mbind sëriñ bi am na sax fu sëñ bi wax ni bi mu nekkee ci géej gi bu fekkoon ni law annani lam atrukul kitaaba bu fekkoon ni bàyyiwuma continuer di bind kon yéeféer yi noonam yi ñëpp danañu faatu te mbas moo leen di rey maanaam sëñ bi continuer jël xalimaam di bind rek loolu dana am ñoo xamante da leen di alak rey leen te sëñ bi du leen laal pour wax la doole xalima bi force xalima bi puissance su xalima bi nga xamee ni dem na ba nga xamee ni nee na iza katabtu ihtazza arshul baaqi su ma bindee aras di jaayu wa sabaxat malaaiku tibaaqi malaaka yi commencé di sabbal loolu degré spirituel la tolluwaay la ci sunu borom subhanahu wa taala loolu moo tax mbind sëriñ bi lii al imaamu al xasanu al basri wax ni midaadul ulama afdalu min midaadi shuhada ñu bëri dañoo defe ni ab xadis la waaye du xadis al imaamu zarkashi nee na li gën a wér mooy ni waxi al imaamu al basri la imaam al xasan al basri di boroom xam-xam bu yéeme ci histoire mi ngi faatu ci 110 ci gàddaay gi al xasan al basri wax ji mu wax mu ni daaw yi boroom xam-xam yi seen daa moo gën a foor maanaam deret yi ñi nga xamee ni dañoo dee ci ay xare bi lislaam deret ak daa ku xeex ngir lislaam ba faatu sa deret tuuru nee na daawu boroom xam-xam bi nga xamee ni ci lay bind di leerale lislaam di ci tàggat doomu aadama yi di leen yéegee ci sunu boroom nee na daa googu moo gën a foor kon loolu daf ñuy may ñu mën a dégg sëriñ bi ci nag ci sëriñ bi ci jamono ji nga xamee ni nit ñaa ngi woote jihaad yore ngànnaay sëriñ bi wax ni wa in suriftum ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al aadi bu leen waxee kaay leen ngeen jël ay ngànnaay dem xeexi sëriñ Tuubaa nee na am ngeen priorité fa qaddimu maa yajibu taqdimuhu lil waqt ndax as suufiyu ibnu waqtihi suufiyanke dëgg mooy koo xamee ni il agit selon le temps et le moment l'instant présent est extrêmement important Sëriñ Tuubaa kon moom gis ni tàggat doomu aadama yi defar seen xel yi yar leen moo gën nga libérer seen suuf ba pare bàyyi leen ñu nekk ñoo xam ne dañoo réere suñu boroom ba pare nekk ci ignorance loolu moo daal réew yu bari yoo xamee ni libéré nañ seen suuf waaye libéré wuñu seen ruu yi moo tax benn boroom xam-xam Malik ibnu Nabi dafa wax ni si on est colonisé c'est parce que on est colonisable bu ñu coloniser c'est parce que sunu xel yi ci boppam moo nangu ñu coloniser ñu sëñ bi nag loolu la teel a xam moo tax moom mu jéem a mu commencé tabax doomu aadama avant mu koy libérer ci suufam wax ju xóot la benn boroom xam-xam bu ñuy wax Gilles Kepel dafa wax ni ñaari réforme moo am ci histoire maa ngi jégalu di guddal mais dafa wax ni dafa am lu ñuy tuddee la réforme par le haut ak la réforme par le bas ki nga xamee ni dafa ñëw ngir soppi li fi ne
waaye amul patience pour jéem a yar doomu aadama yi tàggat leen ba ñoom ñu libéré seen bopp waaye moom mi ngi mel ne ku ñëw rek ci arène politique bi wu defar parti ni da ngaa bëgg a jël réew mi ak ki nga xamee dani moom bëgguma jël réew mi léegi dama bëgg a yar doomu aadama yi tàggat seen xel yi nam seen esprit yi ba ñoom ñu libéré seen bopp loolu la Sëriñ Tuubaa def mooy la réforme dans la durée la réforme spirituelle loolu mooy yoonu murit buñ la laajee lan mooy yoonu murit mooy la réforme dans la durée la réforme par le bas at tarbiya wa taalim wa tarqiya xam naa dama koy tëxëñ rek allora è un po' difficile di riportare le sue parole lettera per lettera perché la sua stazione è molto alta paragone alla mia. Allora, lui dice che Serigne Touba ha cercato di fare un tipo di riforma che prima non esisteva, diciamo, nella comunità islamica, perché lui dice che quando si chiama alla jihad, tante persone pensano alla guerra, con le armi, con il sangue, ma Cheikh Ahmadou dice che c'è di meglio e di più urgente, nel senso è la fabbrica, la costruzione dell'essere umano, perché se la persona non è stata preparata e che tu lo liberi dandogli dei territori, facendogli delle costruzioni, se lui non è stata educata spiritualmente o la sua anima non è stata preparata, è questa persona che sarà il fonte di distruzione del territorio e delle costruzioni che ha fatto per lui. E lui ha dato l'esempio di Imam al-Basri, giusto? Imam al-Basri, al-Hassan al-Basri, che dice che l'inchiostro dei sapienti a volte è più forte e più elevato del sangue versato dai martiri, perché questo inchiostro permette di educare un'intera generazione che saranno preparati per la costruzione e la resistenza di domani, perché dice che se un popolo è stato colonizzato è perché questo popolo è stato colonizzabile, nel senso non è stato preparato alla resistenza. E lui dice che in questo Serigne Touba ha portato una riforma e questa riforma lui lo può spiegare dicendo che ci sono due tipi di riforme, le riforme dall'alto e le riforme dal basso. Le riforme dall'alto vuol dire quando qualcuno con tanta fretta arriva con la forza, le armi e fa un modo di liberare un popolo senza prepararli spiritualmente e prepararlo le anime. Invece la riforma del basso, che lui chiama un po' come la khidma, inizia costruendo questa persona dall'interno, preparando la sua anima che con il tempo, il giorno lui si libererà da solo e questa liberazione sarà più dura e lunga. Quindi lui dice che il migliore delle riforme è la riforma dall'interno e lui dice per poter fare una sintesi del muridismo, il muridismo è come fare un riassunto della riforma dal basso che è la riforma dall'interno, dall'anima. È un riassunto che cerco di fare perché mashallah li sëriñ bi wax ci deret yi ñi doon jihaad ak xalimay boroom xam-xam yi Sëriñ Tuubaa bind na ci wax na ni yaa man midaadi jacalta kadima man maahu shahidu min qudama mu wax ni yow yàlla yow yaa def sama ak daa sama xalima samay mbind mu mel ne deret yi ñi nga xamee ni ñoo xare woon Badar ña xare woon Uhud ña xare woon Xunayn ñooñu ñëpp deret ya ñu tuur nee na sama xalima sama daa yegg na foofa ci daraja
kon nga xam ni li taxawal lislaam ba lislaam yegg si fii nga xamee ni ay saxaaba ay nit ñoo xare joxe seen bakkan tuur seen deret Sëriñ Tuubaa moom weccul nañu loolu yépp indil ñu leneen mooy lim bind ba fi loolu tey jii jaratul jël ngànnaay di xeex jaratul tuur deret waaye lim fi bàyyi mën naa defar àdduna mën naa defar esprit mën naa tàggat doomu aadama yi loolu tax mu wax ni naabat kitaabati lada ahlil kitaab an gazawaati zil mazaya la itaab nee na samay mbind bi ma nekkee ci géej gi nee na moo remplacé xare yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xare maanaam tey xasiida yi boo leen tegee nii da ngay jël xare yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xare nga teg leen de côté la xare yi daan def ngir dugal nit ñi ci lislaam daraja jooju la sunu borom jox xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi ngir mu def ko ci jaam ñi ngir mu gindi leen indi leen ci yoonu lislaam loolu lu am solo la lu mat a bàyyi xel la mooy xasiida yi ñu yore di ko duruus di ko jàng maanaam puissance ak doole spirituelle bi ci sunu borom def nga xamee ni sëñ bi ci boppam am na ci ay xasiida yoo xamee ni moom daanaka am xelam sax nàccul xalimaam sax yëngatuwul lu dul toxal ko aktubu naqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin am na ci loo xam ne da koo toxale direct ci lawxul mahfuz jox ñu ko ñu koy consommer en fait li ma bëgg a wax mooy on consomme une nourriture qui n'appartient pas à ce bas monde maanaam xasida gi ngay jàng di ci tàggat sa ru xasida la goo xamee ni fañ ko toggee maanaam du àdduna loolu lu mat a bàyyi xel la maanaam du ak xasida goo xamee ni am Galaay Njaay wala ab Moustapha Diop moo xamee ni daa mën a way rek way ab xasida am joxe kon loolu lu mat a bàyyi xel la xam naa kon après fi may daaneel rek damay continuer bu ko defee nga daaneel après wala ma jox la nga. Allora, lui dice che anche Sëriñ Tuubaa ha avuto questa elevazione a proposito delle sue scritte e ha avuto la ricompensa di Allah subhanahu wa ta'ala che ha trasformato le sue scritte come diciamo cambio al sangue che uno può versare come martirio durante la guerra santa. E lui dice che oggi noi non abbiamo bisogno di fare la guerra santa versando sangue per arrivare a questo livello di stazione. Lui dice che basterebbe studiare, leggere e vivere le sue qasida per poter arrivare a questo livello. Lui dice che quindi queste scritte, se noi lo applichiamo, se noi le viviamo, queste scritte possono cambiare il mondo. E lui dice che queste qasida hanno una forza spirituale immensa, perché è qualcosa che possiamo scambiare alla guerra santa, sapendo che i primi musulmani hanno dato la loro vita, versando il loro sangue per la crescita dell'Islam. Quindi noi oggi, avendo questa possibilità, solo leggendo delle qasida, è una cosa immensa, che non possiamo ringraziare abbastanza Allah subhanahu wa ta'ala per questa ricompensa che ha fatto al Sheikh Ahmad Bamba. Quindi lui dice che il consumo di questi qasida dobbiamo essere consapevoli che stiamo consumando un cibo che non è terreneo, è un cibo che viene dall'aldilà, dove solo il creatore Allah subhanahu wa ta'ala e a Sëriñ Tuubaa a chi ha fatto la ricompensa da questa qasida sanno. Quindi dobbiamo sforzarsi di scoprire, di studiare e soprattutto di seguire questi insegnamenti che Cheikh Ahmadou Bamba ha messo nelle sue qaside. kon liñ fi wax
dañ ci commencé dégg li sëriñ bi tudd wax ni karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi kon liñ fi wax dañ ciy déggee ni ay mbindam mooy kéemtaanam gi gën a rëy ñu bari ñi ngi tudd julli géej gi ñu ngi tudd wii rek maa yombe di tudd yeneen waaye sëñ Tuubaa moom nee na karaamaam miracle am kéemtaanam mooy li mbind waxuñu ne li ci des du ay kéemtaan de ay xar baax la ndax ci samay seetantal ci bind sëriñ bi dama tàqale ñaari baat li sëñ bi tuddee xawaariqul aadaat ak li sëñ bi tuddee karaama bokkuñu xar baax ci wolof mooy lu extraordinaire lu ordinaire mooy loo xam ne dañ koo miin lu extraordinaire loo xam ne xel miinu ko loolu mooy xar baax loolu mooy lu mel ne julli ci géej géej yu demee noonu mais karaama nag c'est le charisme c'est ce qui fait d'un saint un saint mooy li nga xamee ni mooy def nitu yàlla dëgg mu nekk nitu yàlla ndax xam ngeen ni li ñuy tuddee xawaariqul aadaat ci suufiyanke yi ñoom dañ koy sax jàppee ak manqué maanaam soppi ab bant mu nekk jaan wala nga def loo xamee ni da ngay xar baax dafa mel ne ci borom xam-xam suufiyanke yi dañu dafa mel ne jigéen joo xamee ni dafa gis mbërëg maanaam dafa gis ay réglam ci nitu yàlla pour wax leen ni leen du mooy li nga xamee ni mooy caractériser dëgg nitu yàlla mais li koy caractériser sëñ Tuubaa moom li mu wax ni man lii ku bëgg a wër sama kéemtaan dëgg nee na nag ma xool ci samay bind karamati xattu yati fii xidmatil muayyadi kon karaama googu bi sëñ bi wax loolu waxu ko laysa shatahan wa laysa tagatrusan wa takabburan maanaam sëñ bi muy wax loolu waxu ko parce que dafa naan ci géeji sunu boroom yi ba maîtriser tul xel mi maanaam nekkul ci li ñuy tuddee chatahat français di ko wax une locution théopathique mooy suufiyanke bi bu demee ba nga xamee ni leer yi fees na ci moom ba mënatu koo maîtriser day am ay baat yuy génn yoo xamee ni du ko tey loolu moom la yenn yi dal yenn suufiyanke yi waaye suufiyanke bu mat dëgg la imaamul Ghazali jëloon baytu ibnul Mu'taz fa kaana ma kaana mimma lastu azkuruhu fa zunna xayran wala tasal an il xabari Sëriñ Tuubaa ni allamtani al ghayba hatta sirtu muntabihan anta al alimu allazi allamtani allahu nga xam ne ni loolu mooy naan naa ci géej gi ba fees waaye tey laa gën a yeew tey laa gën a nekk njàccaar tey laa gën a xam li may wax loolu lu am solo la kummalul awliya yu mag yi yu parfait yi ñoom ñooy doxe noonu ñoom ñooy mel noona moo tax sëñ Tuubaa mi wax karaamati xattu yati du koo xamee ni dafa naan ci géej gi ba xamatul lu muy wax waaye tamit du ab poète boo xamee dafa yéem am mbindam waaye c'est une particularité c'est une grâce divine boo xamee sunu borom subhanahu wa taala moo ko attribué loolu lu mat a bàyyi xel la su ko defee dañuy xam ni kon mbind Sëriñ Tuubaa yi te ñu yeb ko lool di ko jàng di ko durus mooy patrimoine bi gën a màgg mooy li gën a riche mooy loo xamee ni nit ki da daan laxas dem ay dëkk ngir wuti ab sëriñ imaamu Chazili li tax ñu tudde ko Chazili aw Chazuli sunu borom dafa ni ko idhab ila Chazila
ci katu Tunisie la nekk fa inna laka biha sha'n foofu la sa mbir di baaxee foofu la sa mbir di baaxee maanaam foofu ngay nekk xutbu zaman lu mat a bàyyi xel trajet boobu muy def voyager ngir mën a am dara ngir mën a jege sunu boroom ngir décrocher ay maqaama ak i daraja lépp Sëñ Tuubaa daf ñu ko dëxëñal ci biir xasida yi. Tu n'as plus besoin de voyager jaratul ngay dem di wëri ab sëriñ bu sori Sëriñ Tuubaa nee na samay mbind moo sut faqat moo sut sëriñuk tarbiya moo sut sëriñuk tarqiya xanaa kon wa man yu'tal kafaafa yaktafi képp koo xamee sunu borom jox na la lu doy da nga koy doyloo. jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allora, lui ha cercato di fare la differenza tra cose che si può chiamare karama e cose che si può chiamare, diciamo, miracoloso. Perché lui dice la differenza è che la prima nozione è che alcuni awliya sono arrivati a dei punti di elevazione spirituale talmente alti, arrivando a delle luci divina, dove bevono talmente tanto che cominciano a fare delle espressioni divine. In questi momenti non sono loro che stanno parlando perché sono arrivati a delle elevazioni altissime. Sëriñ Tuubaa dice che non è così per lui, perché lui dice che la sua kirama sono le sue scritte. Noi murid, ad esempio, tanti cercano di portare dei episodi nella vita di Sëriñ Tuubaa che sono talmente extranaturali. Lui dice che questo Sëriñ Tuubaa dice che non sono la sua kirama, perché sono delle cose soprannaturali, è un dono di Dio che gli ha dato questo, ma la sua vera karama sono le sue scritte, perché hanno una particolare dove non possiamo trovare da nessuna parte. Lui dice anche che le sue scritte, che Sëriñ Tuubaa non è anche un poeta che è talmente straordinario che usa queste capacità per elevarsi, no. Quindi in poche parole lui dice che la kirama di Sëriñ Tuubaa sono le sue scritte, perché le sue scritte ci permettono di arrivare a delle stazioni che prima nel passato le awliya per poter arrivarci devono fare dei viaggi lunghissimi, dei viaggi di studio lunghissimi, andando a trovare dei sheikh, passare anni e anni sotto questi sheikh a vivere una tarbiya proprio intenso e profondo per poter arrivare a questo livello. Ma oggigiorno noi murid non abbiamo più bisogno di fare tutti questi viaggi e queste sofferenze o questi sacrifici per poter arrivare a queste stazioni. Basterebbe seguire, vivendo, ma di una maniera proprio come posso dire, chiara e proprio limpida le qasida di Sëriñ Tuubaa per poter arrivare a queste stazioni. من كاسة ذنب